mais sama waaju tee kii Mame Ndiaye Savon sama waaju kii bilaay yaa baax vocal boobu noonu mu yónnee Kaliphone ba Kaliphone di ko publier man la njëkk yónnee vocal bu gudd nag ma ca wax kontaan dëgg yàlla Adamo injustice bi may teg ngeen gis ko di ko xeex ma kontaan ci lool wax ak man en tant que sœur ak frère loolu moom jot publier moom nee na xam nga papa 44 moom foo mu aj niveau bi man la njëkk a vocal de waaw daa reconnaissance rek daa baax waaw daa baax rek léegi di am contentement bu baax waaw di am mbégte laa ilaaha illallah maam ku la bañ say noonu laa yërëm Savon yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla may la tawfeex Savon yàlla nga gudd fan yàlla nga wér boo wéree yàlla nga fi yàgg yàlla boo gaaw a dee yàlla na njaay mi gën a dox Savon sama waa ji kontaan naa barki alxuraanul karim yaa baax ma ne ko yaa baax Mame Ndiaye garmi bu baax bi te wóor mais gars yi yéen bigi jommalu leen gars yi KMD niveau maa ngi ñëw ci KMD gars yi bigi jommalu leen waay bigee mën a duul sa tët ana góor jigéen bi góor jigéen bu bañ Mame Ndiaye bi anamu kattu góor gi nit ñi di katt lëf mu préféré tuul ñëwal fii doomu xaj nga ne xewar ma net lëwal bu dog yaa ñaf sa ndey yéen gis ngeen bigi yéen bigi bu yëf ci laay fu mama xoolal naan nii sa mama mama ne ko mama yëgale xew Malick Naar ak bi yaa fa de yéen ne dañuy ñëw Sénégal waaw dañuy ñëw Sénégal te bu ñëwee nag ci bitig bi la di ñëw seet si la yow la di nekkal bu ñu jógee Sénégal Amina Poté def live daan ne xam nga bu ngeen demee ci Mame Ndiaye wala Maman Vulgaire yéeg fa naan Amina dina ñëw ak Malick Naar day ñëw fee day nuru luy jaxase nit ñi yaa ngi nekk te loolu musuma ko santaane musuma cee dox kenn rek moo la ko waxal Amina Poté muy kii benn duulkat nga am benn duulkat moo la fenal muy jëmm ji lépp da ko doon def pour yëkkati maman mais googu gàcce man dama rus sa yow maman yëg nga ne waa ne day ñëw Sénégal yow Malick Naar ak Amina Poté dañuy ñëw Sénégal maman naan ko bu ñëwee ci bitig ba leen yaar woo ko dag ci bitig ba leen yaar waaw Amina ko wax ak ñëw gi Amina def nee na bu ko kenn duul moom defantewul ak Mame Ndiaye defantewul ak kenn bu ko kenn fenal boo nee bu ñëwee Sénégal day ñëw loolu day nuroo jaxase ak kii teel a duul baaxul gàcce googu foo koy waxe góor jigéen bu bon bi kattu bun bi puus kattu day bu mag bi nga ne Mame Ndiaye Savon nga teg bët yéen ñëpp ku ci bàyyilu Mame Ndiaye naa xëddee sa lëfal day man gëj na maa saaga de mais Mame Ndiaye dina tax ma araw seen cokk nday benn par benn awus kiti laa koy commencé di teppi tuunu ndayam di laxas data ndayam di ko wëlbatee ko teg doog a ñëw ci yow duma la saaga nday duma la saaga yaay bi gi man rus naa laa saaga yaay ak papa yow dama lay def ci li nga doon rek ci laa lay classe muy góor jigéen gi puus katu day bi maanaam yow li la dal bi gi dafa doy nattu xam nga lan mooy nattu koy ni mu neexe xoolal bu ma jógee sama bay jox ko Mame Savon gisoo li yëkkati ko xoolal Mame Ndiaye Savon koy la de gis nga ko nii tan gis nga tan yow nag boo defee nii dara du yëggatu dara lépp da naan tekk mel ne glace gu nu wayal maanaam sa lépp lëf palaasu koy fa mu war a ne lëfa fa ne loolu rek dafa doy natt xoolal li la yàlla nattoo moo gën a bon koy yi di jóg góor ñëpp di jógal koy yi di wadd di lang yow nga jël say koy ne ko tabet monte lëf toog boo yemoon ci monte lëf toog sax ñu ne waaw pare di juutu nag di joxe tuun ndax yow yoroo koy booy roofee ci ay day dañ lay puusal say day bu doon yaay puusi day sax mën nañ ne góor jigéen bu jar a négocier nga mën nga cee génn mais yow da ngay juutu ñuy puus tay day bokkul de kon ñaari sens la pour nga puus dayu jàmmoor da ngay am lii te yow lii la tax lii moom nga ne tëppet monte lëf kon yow mënoo puus ay day léegi da ngay préféré ne nii ñu lay puusal say day noonu la demee yow góor jigéen bu bon nga bi gi li la dal dafa metti
Bigi Mame Ndiaye du morom Mame Ndiaye du morom sama waa ji Mame Ndiaye Savon képp ku ko masa laal tegal naa sa ndey defaluma dara mais ci réew mi lay liggéeyee dama ne la Mame Ndiaye Savon ci réew mi lay liggéeyee ci réew mi lay deewee waaw maa leen dàq live maa leen dàq wax duma seen morom de su ma taalee addunaay ñëw seetaan ma may tegal seen ndey te man lu ma wax dootuma ci jaaraat xanaa xamoo li may répété bëriwul déedéet samay wax day efficace damay yow rek jëm man aw ma temps sama moom ci réew mi lay deewee fii lay liggéeyee sunu waa ji ngeen di kompolo bokkoon a xeex pour mu génn TikTok bi tuuti ngeen ci esa yi ñëw na indi ay marchandise ak doole barki rasulullahi maama ngi jaay lu mel ne talaatay ndeer déggoo leen ma de maama ngi toj àdduna place ba dafa fees dell ci bagage yi mu indi cey maam yaay garmi yaa baax nag jëm nañ laa jaar fu ne mënuñu faa jaar ñu jaar sa yaay te xam ne yaay moom mooy xol mais yàlla baax na ba nga toléré ànd ak muñ dëgër nekk jëgër gu wow këcc yow da nga doon jigéen ba pare gën a dëgër bigi man loolu tax nga neex ma maam da ngay jigéen ba pare gën a dëgër bigi di góor nooy ne la ànd nañ ay tournée ak Mia Guissé mais bigi su ma ko gisee gis sama buti laa yemale dafa mënta ñàkk ndax moom xaritu Mia la nawloo wuñ ko sax nag gaa nawloo wuñ ko mais du ñàkk ñu boole ko ci affaire bi muy liggéey léegi man may influenceur bu mag war a nekk ci biiram man loolu daf may déranger man góor jigéen fu ma taxaw fan maanaam tëdd ak góor nii caleçon bi di ma laal sax damay wàccu waxuma la nga romb bigi rek mu wëngal xottu taali naa lii Mia génn nga wax la ngaa defar Mia taxawal ma dër la ay pause xari jaam yow xari jaam may ñi ñu fataw damay bëgg a xaru mais mënuma ci dara Mia damay bëgg a xaru laa la xaru barke Serigne Babacar xadi nga doowee yi ñu fataw sa tat ay waay yàlla bu ma demati tournée ak artiste ànd fa ak bigi laa ilaha illallah nekk góor jigéen di liggéey ak moom métti na lu ma ci man Mia la di mënuma ci dara est-ce que xam ngeen benn affaire Amina Poté ba muy def influenceurs yi nii ak Malick Naar ak ñooñu man la njëkk a woo xoolal man la njëkk a daggal béyee man la njëkk a yónnee argent de poche lépp ma jàng situation yi ma wax ak téléphone Bousse ne Bousse da ngaa yegg si mu ne waaw ma ne ko daa mel ne yow da ngaa ànd ak bigi de mu ne ma bigee ngi fi kay ñëwaale na de ma ne ko ak kan mu limal ay ñëmal limal sax c'est bon mais bigi ma xalaat ne bigi àndoon naa moom ci Mia te man puuskatu day yi li may bokk ak ñoom événement bari na ma annulé sama billet ne taj allo Malick mu ne ma ça va yaa ngi si jàmm ma ne ko dama mujj feebar lay bañ buy metti laa amee suba laa waram rendez-vous hôpital mais du ma mën a ñëw quoi mais yéen nekk leen ci rek lu ngeen doxal incha allah naa publier te rek daal di coupé dara jotuma yow laa mënta supporter mënumaa nekk góor jigéen dama sonn ci liggéey boobu mënumaa yor yi koy ku monte lëf fu ma dem mu dem fa yaa tax ma ni ñëw ci borom milliard dañu ñëw ci KMD niveau KMD officiel